أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم على عباده بدينه القويم وشرعته، وهداهم لاتباع سيد المرسلين والتمسك بسنته، وأسبغ عليهم من واسع فضله وعظيم رحمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له دعوة الحق يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله سيد المرسلين وقائد الغر المحجلين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokku jullit yi, ñu dellu siwaat suñu jotaayu xam-xam ci daara ji ci suñu téere maam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu boobi tudd riyu zamaan fi mawlidi sayidi bani adnaan te gën a siiwe ci nuuniya. ñu ngi tolloon ci baytu bihi aynan unilna laysa aynun yumaathiluhu bihi naylul uyuuni. ñu war a tàmbalee ci wa idlaalun bi aynin fi hajiirin fa irhaasun lahu kulla al uyuuni. nee na wa idlaalun ak keral idlaal mi ngi jóge ci zill mi nga xam ne mooy ker. wa idlaalun ak keral bi aynin ci aw niir wu koy topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii hajiirin ci njolloor nga xam mooy naaj wu tàng jër. ker googu koy topp nga xam ni aw xiin lay doon wala aw niir ci asamaan si dox diggam ak jant bi. keral googu fa irhaasun lahu ak saxal la, ak xarbaax la, ak fondement la ñeel ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kull al uyuni ci mbooleem wet yépp. al irhaasu shar'an mooy al amru al xaariqu lil aadati yadharu linnabiyi qabla bi'thatihi. bépp xaar baax boo xamante ni bii dafay feeñe ci ab yonent sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu yàlla di ko yónni, loolu mooy tudd irhaas. mooy xaar baax boo xam ni dafa ñëw lu jiitu muy nekk nabiyu. su demee ba nga xam ni risaala bi ñëw na ci moom, bu boobaa dootul tuddati irhaas, mooy tudd mu'jiza min a'jaza shay'a. waaw kay, mu'jiza mooy xaar baax boo xam ni dafa ñëw baada risalati. irhaas mooy mu'jiza boo xam dafa ñëw qabla risalati. moo tax mu ni wa idlaalun ak keral bi aynin ci aw niir fii hajiirin ci diggu njolloor. fa irhaasun ab saxal la min arhasa shay'a wa athbatahu. fa irhaasun ak saxal la. fa irhaasun ab fondement la. fa irhaasun xar baax la kullal uyuni ci mboolem wet yépp lahu ñeel ko mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. siraajun min ashi'atihi istanarna wa aynun qad zarat kullal uyuni. nee na siraajun moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ab làmp la boo xam ni istanar naa
sàkku nañoo leerlu wut nañu leer min ashaatihi ci ay ceeneeram. ashaa mooy ay ceeneer mooy jamcu shuaa. wa aynun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jant la boo xam ni qad zarat xeeb na kullal uyuni jant yëpp. lu jant leer leer boo yegsee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay taxaw. fa yaa ajaban li di nuurin muniirin fa yaa ajaban li di nuurin muniirin wa nuurul asli fi maa in wa tiini. fa yaa ajaban woonaa ak yéemu sama li di nuurin ñel boromuk leer muniirin buy leeralaate maanaam yéemu naa ci koo xam ne am nag leer tey leeralaate. wa nuurul asli fi maa in wa tiini te fekk leeruk cosaan ga di maam Aadama alayhi salaam moom mi ngi nekk ci diggante ban ak ndox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral te moom maanaam maam Aadama mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan leeral te mooy cosaanam te boobu ma ngi ca almaa wa tiin wa aadamu bayna almaai wa tiini saawiya. wa fi sulbin li ilyaasin yulabbi wa yasmacuhu almawaasimu bil adini. wa yulabbi leer gaa ngay wuyu di wax labbayka allahumma labbayka. labbaa mooy firi wuyu na yulabbi dana wuyu mu ni wa yulabbi ma ngay wuyu moom leer ga fi sulbin ci ndigg li ilyaasin ñeel yent yàlla Ilyaas. leer gaa ngay continuer ba tey wa yasma'uhu te fekk ma ngay dégg wuyu gëmuy wuyu yàlla di ko talbiya almawaasimu mbooloo ya daan ànd ak Ilyaasa bil adini ànd ak xam-xam bu wér ci li nga xam ni moom la leer gi di wax ci ndiggu maam Ilyaasa. maanaam leer gi ba muy wuyu yàlla di ko sabbal ci ndiggu maam Ilyaasa mbooloo yi mu daan àndal dañ koy dégg-dégg gu wér xam ni nangam lii la ñuy dégg te mooy labbayk allahumma ja waaw muy leeru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sabaa'ikuhu ljawahira muzriyatun wa limla wa huwa aynun lil uyuni. sabaa'ikuhu mooy ay baayam ak maamam min sabaka shay'a sabaka alxaddaadu aldahaba. sabaka mooy tëgg na tëgg maanaam nga jël or wala xaalis nga tëgg ko ba mu rafet génn la ca nekkoon ci tilim. xam nga or suy génn wala xaalis day am ay taq-taq ci tilim buñ ko tëggee ba mu set nag mooy tudd sabika. waaw nee na sabaikuhu ay maam daf leen a melal or bu ñu tëgg ba nase ko wala xaalis bu ñu tëgg caqub xaalis bu ñu tëgg ba nase ko noonu muy rafet moom la melale baayam yi ak maamam yi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni sabaiku ay baayam ak i maamam muzriyaatun way xeeb lañu aljawahira ay wurus soxla wuñ ko woon ndax leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàq lépp moo gën a rafet lépp. walim laa lu tax du demee noonu wa huwa ta moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aynun mooy cosaan lil uyuni ñeel cosaan luy loo gis rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaan bi. lahu qabla alwiladati mucjizatun taraha ummuhu duna adununi sallallahu alayhi wa sallam. lahu ñeel na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu'jizatun ay xar baax foofu tamit way wee tax waaye buñ koy firi mooy xar baax yu jiitu konentam day dugg ci irhasat an nubuwa irhasatu nubuwa muy xar baax yi nga xam ni dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qabla bi'satihi mu ni lahu ñeel na ko mu'jizatun ay kéemtaan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qabla al wiladati lu jiitu ak juddoom taraha doon na ko gis moom xar baax yooyu ummuhu way juróom wu jigéen di sittuna amina duna zununi ci lu amul benn njort wala mu am benn sikki sàkk lu ni mu demee rek noonu la koy gisee baatu zanna day firi lil yaqin yufiidu l yaqin wa yufiidu shakk dafay firi sikki sàkk dafay firi itam njort loo xam ni njort lu wér a wér ci li ngay wax naqiyun nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naqiyun aji set wecc la ujaabun ku bëri ay kéemtaan la inna hada la shay'un ujaab fi wiladatihi ci juddoom xar baax ya ak kéemtaan ya bari na bari goo xam ni yu ay yi dafay lottal yu ay yi dafay jaaxal yu ay yi dafay gëlëmal kulla di aqlin képp kuy borom xel baniinin xel mu sax te rafet képp ku am xel mu rafet ak lu xel mi ñaw ñaw kéemtaan yi amoon ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf laa sonal sam xel te jaaxal ko wa makxuulan wa masruuran nazifan ata yowma alwiladati fi uyuni wa ataata dikk na wa ataata juddu na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yowma alwiladati bisug juddu ga dikk na ànd ak fi uyunin ak tedd nga dafa judduwaale izz wa sharaf wa karama judd na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisug juddoom ànd ak tedd nga wa makxuulan dikk na itam ànd ak tusngal ñu tusngal ko tusngal yu rafet ci bët sallallahu alayhi wa sallam wa masruuran dikk na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ñu dagg jimbox bi maanaam góomu jimbox bi dagg nañ ko ba mu wér ba dara nekkatu fa nazifan di ko set moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indaalewul benn sobe wala mu indaale benn taq-taq sallallahu alayhi wa sallam yusabbihu rabbahu tasbiha abdin baruurin dhinkisaarin mustakini yusabbihu dikk na moom yonent bi ci melokaan woowu mu ñëwee nga xam ni mi ngi tusngalu jimbox bi dagg nañ ko mu set ba amul dara sobe mbaa góom ànd ak di sabbal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yusabbihu rabbahu ma ngay sabbal boromam tasbiha abdin sabbaluk jaam baruurin bu baax lool baruur ala wazni faul min albar mooy aji baax inna kunna min qabl nad'u innahu huwa albarru rahim aw annahu huwa albarru rahim baruurin ji aji baax lool ñu tëggu ko tëggu faul dhin kisaarin muy boromuk mokk di boromuk damm mustakinin di boromuk toroxlu maanaam ma ngay sabbal yàlla sabbaluk ku toroxlu ku damm ci kanamu boromam yàlla suufeel boppam lool waaye nekk ànd ak loolu yëpp mu nekk sabbaluk jaam bu baax boo xam fu mbaax di yem rek weesu na ko moom sallallahu alayhi wa sallam kon ñu taxaw foofu incha allahu taala ndax mu bañ a gudd ndax itamit ñu mokkal bu baax incha allahu taala yal nañu yàlla defal dégg ak topp
lu ci jub fa min allah, lu ci dëng ci sama doyadi la. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.